asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñoo ngi nuyu mbokki muridullahi yi fi teew yépp di leen ndokkeel bu baax a baax ci bis bu tedd bii nga xam ne mooy bis bi sëriñ bi fàggu ci baatin ak ci saayir te joxe ci ndigal képp ko aju ci moom ngir bu ñëwee ñu ko ci santale suñu boroom subhaanahu wa taala. mu fàggul ci murid yépp ak yokkute ci biir ak ci biti. ñim jamonoon teeloon ak ñi ñëw ginnaawam ak ñi ñëw sax te egseeguñu ñoom ñépp sëriñ bi fàggul na leen ak yokkute ci bis bi. ma ngi leen ko fàggule ca ba mu ko defee muy bisub sant, ndax suñu boroom subhaanahu wa taala moom moo wax ne bu ngeen ma santee ma dolli leen. kon cant ndolleen la. sëriñ bi nag fam jaar ak boroomam fépp ci déeyaaleeg moom ak jëflanteeg moom ba suñ boroom nangul ko lam doon jaayante daal di koy wax sart ya nga xam ne du ca mën a ñàkk ngir mu mën a jot ca loolee. ci biir sart ya ay natt yu bari ña nga ca yoo xam ne ñi ngi koy lim ci suuratul ahwaali. suñu boroom teg ko natt yooyu yépp ba mu mat nga xam ne dem na ci géej gi ba dellu siwaat sax te fekk am na lu ci des mu soog cee demaat gànnaar ba egg ci ama sahit naa bi karam. nattu yi yépp jeex suñu boroom subhaanahu wa taala diir bu yàgg def na bis bi muy bisub nattu boo xam ne lu masoon a am ci nattu day mel ni bu ñëwee sax dañ koy yokk, waaye ba lépp jeexee suñu boroom subhaanahu wa taala di def bis bu set saa bu bis bi dikkee lu mu ko mayoon mu yokk ko mu dolli ko mu nekk bisub yokkute di bisub cant. ginnaaw ba mu muñalee suñu boroom ay nattoom sant ko ci ay xéewalam noonu ma ko doon waxee rek démb ne cantuk sëriñ bi day féete na kaw cant yépp. suñu boroom day may na ko
lum mësul may kenn waaye moom itam sant na ko lu ko kenn mësul a sant te loolu ñëpp mën nañ koo seede. muy bunt boo xam ne daf koo ubbil murid yépp muy bunt bu yokkute ci ñoom du yoon wu mu xàll di bunt bu mu ubbi boobu yokkute ndax ak cantam la moom Cheikh Ahmadul Xadim ci boppam la mu xam ca boroomam ak lam ca yëg ak lam jëflanteek moom ci muñal ko ay nattoom ak santal ko ay xéewalam ba àgg ca dayob muñ àgg ca dayob sant ndax noonu ma ko doon waxe cant ay maratib yu tolloowut la cant ay daraja la yoo xam ne tolloowut cantuk way tàmbali ñi bokkut ak cantuk way àgg ñi ña nga xam ne àgg nañ ca suñu boroom dëggi àgg ba àgg ca radiyallahu anhum wa radu anhu suñu boroom tibb la muy tibb jox leen ko ci baatin ak ci saayir di leen yokk bis bu set ñooña seenug cant gu màgg la cant gu kawe la ndax cant la koo xam ne ngërëm moo ko jiitu jëme ci yàlla ak ngërëmal yàlla jëme ci yow sa digganteeg yàlla set wicc leer naññ lay ab cëram lépp nga di ko jooxe sa kemtalaayal kàttan ba desaloo ca dara moom it mu lay sotti ay xéewalam di ko sukkandiku ci ak tabeem akuk yaatoom muy lu bari de lu yaatu ngay cant gu mucc ayib goo xam ne dara raxu ko waaye cant gu mucc ayib la gu sell te fa nga koy defee it maqaama ba ak martaba ba jege lool pay bu sell ba nga xam ne dañoo wax ne kàddu yi nga xam ne ñoom ñooy kàddu yu dal yu teey yu rafet yi foofee fa la jëm waaye nag ñu ne jëf ju rafet moom moo ko yëkkati ngir mu war faa dem mu jaayanteeg suñu boroom la mu jaayanteeg moom ci kàddu waaye loolu it mu jëfal ko ba ay mbiram yéeg ci kanam suñu boroom yéeg goo xam ne dootul wàccati ba mukk te ku ko jiima wàcc sax moom mooy wàcc jëfam fis lool ci kanam suñu boroom ak ci malaayikaam yu sell yi te jëf yépp jëf yiñ ci gën a bëgg te gën ko cee taamu mooy jëfi cant mu fay àgg ci anam gu mat sëkk mu koy jëfal boppam ba pay suñ boroom yépp di ci waaru ak di ci yéemu mu daldi ci nag soog a joxe ndigal ubbi yoon wi ubbi buntu bi jox ñu ci ndigal ngir ñuy jëfe-jëfi cant googu di ko jébbal moom nag mu koy jottale ca fu kawe fa nga xam ne bu dee dugg ca pay ba ay jëfam lay doon yu ñuy nangu ci baatin ak ci saayir ay jëfam lay doon yu mucc ayib ndax buñ ko xasee teg ci loxoom rek bu ko dee jébbale ci loxol boppam ci la koy jébbalee buñ ko tegee ci loxol boppam bam nangul ñu ko bu ko dee jébbale ci loxol boppam ci la koy jébbalee suñ boroom nangul ko ci moom ci jëmmi boppam bu ngëneel la dikkee ak yiw ak leer ga mu sédd ci ñépp cër ci ñépp kon jëf ju ñu nangu lay doon ci baatin ak ci saayir ndax ndigal rek moo ñu ko tax a jëfe te biñ ko jëfee it lépp ci loxoom lañ koy teg mu jébbal ko suñu boroom subhaanahu wa taala muy jëf ju ñu nangu ci baatin ak ci saayir loolee nag ak yokkute rek moo ciy tege moo tax muy bisub yokkute ci murid yépp ñu ciy siyaar Seex Muhammadul Muntaqa di ko ñaanal suñu boroom yokk ay fanam te yokk itam ay leeram te taas ñu ci barkeem di ñaanal kilifa yu baax yi nga xam ne ñoo fi jiitu woon ñoom ñépp te doon liggéeyal sëriñ bi ci bis bi ay liggéey yu mu sant ay liggéey yu mu gërëm di ñaan ñoom it suñu boroom yokk seen leer te taas ñu ci seen barke bis bii bis la boo xam ne ni ko nit ñi di dundale ni la ko jinne yi di dundale ak malaayika yu sell yi nii ñu koy dundale fii fi Tuubaa ni la ñu koy dundale ca pey yu sell ya xasida yi ñu ko fay yëkkati roo yu murit saadix yi nga xam ne
sëriñ bi gërëm na leen ci baatin ak ci saayir te ñu nekk foofee ca pays bu sell ba ca barsàq ca pays bu sell ba dañ leen fay dajale ñu fay yëkkati xasiida yi muy bàkk màggug yàlla gi ak itam di tagg rasulullahi ak di ko ñaanal ci kanam malaayika yu sell yépp ci kanam malaayika yu sell yépp ak ci kanam rooyu mursalina yi ak anbiyaaw yi ak kumalul awliyaaw yi xasiida yi ñi nga xam ne ñooy dund ci àddina te di ko jàng ci pas-pas ak pëstéef di ko yëkkati day bëtt asamaan yi di dem waaye itam ruu yi murit saadix ya nga xam ne ñoo nekk ca barsàq te am ñoom it jagle ci xasida yi dañ fay màggal ñoom itam ca pays bu sell ba lañ koy defee di ko yëkkati ca kaw ñépp di ko dégg mu doon ay bàkk yu jëm ci suñu boroom ak ay tagg yu jëm ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam muy ndamal Cheikh Ahmadul Xadim di ndamal rasulullahi ci kanam yenent yépp di ndamal rasulullahi itam ci kaw kanam malaayika yu sell yépp muy lu suñ boroom di bëgge di lu muy ndamoo di loo xam ne itam daf koy sagoo ci doomu aadama ndax doomu aadama suñu boroom bi mu ko bindee daf koo teral ci kanam malaayika yi ba loola doon leen xaw a jaaxal moo tax am na loo xam ne bu bàyyi koo ci doomu aadama ci jëf yu màgg yu kawe yi day doon luy bégloo suñu boroom mu di leen wax ne lii laa leen waxoon ci aadama ak ay doomam ak i sëtam ndax ay kàdduy sàbbaal la yoo xam ne ñun ñii di ko dégg sax te di ay nit di ay doomu aadama sax dañu koy dégg suñu xol di yëngutu xasiday sëriñ Tuubaa yi ku bëgg yàlla ku bëgg rasulullahi boo ko dee dégg xam nga bu baax li nga yëg ci sa xol ak ci sa xel ak ci sa xalaat te loolee ngay yëg ci suñu boroom fan ci tollu tey doomu aadama yor aw yaram yor bakkan yor bànneex nekk ci àddina seytaane ne fi xoolal ñi nga xam ne loolu lépp dañ leen koo ñoril ñuy ay ruu képp yu nekk ci biir pays suñ boroom yi sell yi ci asamaan yi nga xam ne jaamu suñ seen boroom ak sàbbaal ko rek mooy seen mbir leer rek la ñuy dunde turi yàlla yi rek la ñuy dunde ñooña bu leeru xasiida yi gi dee sottiku ci seen dënn yi dara du ko yiir daf cay dal daleen bu dëgër wu am doole moo tax malaayika yu sell yi ñoom ñoo dàq xaalu sax ci xasiida yi sëriñ Tuubaa yi ni ci murid yi di xaaloo malaayika yu sell yi ñoom ñoo ci ëpp xaal ndax ñoo ko gën a dégg ñoo ko gën a gis ñoo koy gën a yëg te ñoo koy gën a xam ñooy gën a xam itam lam làmboo moo tax sëriñ Tuubaa doon wax ne su ma dee bind gàngu nekk yàlla gi muy arasug yàlla gi nga xam ne ki nga xam ne day des ba faaw du dee ba mukk nee na bu ma dee bind arasu suñu boroom gi day yëngutu malaayika yépp dañuy yëngu ñoom itam di sàbbaal seen boroom ngir di yéemu ci leer gi nga xam ne moom la xasiida yi àndal di tagg suñu boroom ci anam gu sell asmaa yu ñuy sàbbaale yépp mi ngi ci biir xasiida yi turu yenent bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne dañ koo bind ci aras bind ko ci kursi yu bind ko ci asamaan yi ak ci suuf yi xasiida yi di leen lim benn par benn ak muhammadul amin nam màgge foofa ak nam fa kowee ak cër ba mu fa am nga xam ne ñépp xam nañu darajaam ñuy tudd turam yi di ko bàkk ak di ko tagg aras ak kursi yu di jaayu ak asamaan yi ak suuf yi lépp di bég ci yàlla ak di bég ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam leeri jalaal yi ak leeri jamaal yi ak leeri kamaal yi di wëndeelu ci pays yu sell yi taggu yàlla wi ak ndamam li di jolli di yëkkatiku ci kanam malaayika yu sell yépp asamaan yi gën a taaru te gën a leer ngir leeru xasiida yi sa àjjana gën a yànj te gën a taaru ngir barkeb xasiida yi ak leeram sawaraw suñ boroom wax ak meram la di giim ngir leeru xasiida yi ak barke bi làmboo ak yërmande ji nga xam ne moom la làmboo yoon wu ñu xàll ay bunt yu ñu ubbi ay géeji leer yuy sotteeku te lépp di leer ay leeri yërmande ay leeri mahabba ay leer yoo xam ne leeri jalaal leeri jamaal leeri kamaal
ab dund bu naat te barkeel, dund bu naat te barkeel. moo tax mu ne bu dee bind aras day yëngutu ba noppi itam te malaayika yi ñoom itam dañuy sàbbaal, dañuy yëngutu ñoom it dañuy sàbbaal. waaw kon nañ ko gën a téye bu baax te gën koo jàpp bu baax a baax. alxuraan ju bari lañ ciy jàng, ay xasida yu bari lañ ciy jàng te sellal ko, def ci ay addiya, def ci itam ay xitma, def ci itam ay bernde, ay teraanga. loolu lépp ñu def ko ngir jëmmi cant gi nga xam ne moom la sëriñ bi digle, ñu def ko ngir sante ko suñu boroom ci ndigalal Cheikh Ahmadul Khadim teg ko ci ay loxoom. ñoo ngi ñaan suñu boroom lépp luñ ci jëf ak lépp luñ ci yéene suñu boroom nangu ko te ful ko te barkeel ko. alhamdulillahi rabbil alamin. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. bismillah.